nañ leen bu baax a baax ci seen ànd ak rajo Baol Média FM xibaar yu gàtt yi lay doon léegi ci seen rajo Baol Média FM ngeen di si ànd ak soxna Awa Diop ci technique bi soxna Seynabou Ndiaye. la ñu koy daal di dooree moo di waajtaayu màggal gi xam ngeen ne nag ñetti weer moo des ci waajtaay googule ba tax na kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk mbir moomu leen amaloon nañ ci benn waxtaan bu am solo ñi ko jiite di waa commune bi lañ ci jublu nag moo di defaraat biir dëkk bi la ci ëpp solo nag moo di jaaykat yi nga xamante ni dañoo nekk foo xamante ne ni waruñu faa nekk mu di lépp loo xamante ni cantine la wala lu ñuy lal ci suuf te waru faa nekk incha allah daañu leen fi jëlee ñu déglu ci Abdoulahar Ka ci micro Fatou Diop. ginnaaw ba ñetti weer desee ci màggalu Touba gi kilifa yi diine yi ak kilifa yu saytu wàllu dëkk bi jóg nañu taxaw teem ngir jëlee fi képp kuy jaay ci mbedd mi ak képp ko nga xam ne sa place ak sa cantine fa nga ko tegewul ci yoon. Abdoulahar Ka maire bu Touba. am na ñoo xam ne ñi ngi occupé mbedd yi nit ñi mënuñoo dem mënuñoo ñëw loolu moo taxoon ñu jóg dem waxtaan ak ñoom jël ci ay décision aussi yoo xam ne ndigal lañ ci am place yi nga xam ne dañu occupé mbedd yi ba di empêcher oto yi ak nit ñi duñ mën a dem duñ mën a ñëw dañ cee juble yeesal ko laata màggal gi. ci kàddu Abdoulahar Ka yooyu noonu ci la jaaykat yu nekk marché Ocass yëkkati seen kàddu ngir wax seen naqar ak seen jafe-jafe yu ñuy dund. fii da ngeen fee ñëw tey waaye ndox maa ngi yëpp dafa taa te bu saa yu nawet ñëwee bala fee jógewaat nawet bi daa jeex. tey bu dee fa jaar fenn ci mbedd yi lii ba tay war nañ ko defar mu nekk ay goudron yu baax nekk ay trottoir am ay lampe bu leer lépp ni mu bu nu sar waaw nun borom saret yi nooy liggéey ci biir marché bi bu nu sarse war na noo mën a may nu génn dem yóbbu bagage bi del siwaat maanaam ñun suñ marché bi dañoo sonn bu tawee dañuy am ay jafe-jafe yu metti ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir marché bi duñ mën a liggéey parce que benn client du nu ko dugg ci biir di xuus ci ndox mi suñ canal yi lañ bëgg ñu defaral nu ko defaral ni suñ toilette yi aussi. jafe-jafe yooyu nag du waa marché Ocass kese ñoo koy dund ndax gis nañu ñu bari ñoo koy dund ci dëkk bi dafa mel ni Daaru Xuddoos Daaru Marnaan ak sanc yu Daaru Salaam. jaajëfal ko bu baax a baax mu nekkoon Fatou Ngom Diop ñu leen di fàttali ne nag loolu nag waa mairie bi li ñu xam ne moo di ñu ngi koy def ci ndigalu xalifa général bi des Mourides di Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. beneen ponk ci biir xibaar yi moo di ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum bourse familiale bi doxantu woon nañ fii ci biir Mbacké ka leen dalal nag di monsieur le maire de Mbacké di Abdou Mbacké Ndaw dañ koy daal di déglu kon ci micro Cheikh Bey reportage. bourse familiale nekk ndimbal loo xam ne day bàyyikoo ci gouvernement bu Sénégal jëm ci jigéen ñi nga xamante ni moo di borom njaboot yi ñi nga xam nag ñoom la dénk lu ni mel dikkoon ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbacké coordinateur ba Pape Malick ñi ngi jiite woon lu ni mel ndaje ma nag maire bu Mbacké bi teew woon na ko Abdou Mbacké Ndaw moom nag yëkkati na ay kàddu gannaaw ba mu rafetloo li nga xamante ni moo di ndaje mi fii ci Mbacké. bourse bi lu am solo la ndax dana dimbalee jigéen ba ñetti weer yu ne ñu am juróomi junni ne ku koy xeeb xamoo ko ndax suñu bopp yi nga xam ne dañoo nekk ca kaw ga wala ñu nekk biir Sénégal wala ñu nekk sax seen dëkk yi bu ñu jotee juróomi junni danañ ci mën a commencer petit commerce mu jural leen dara balaa ñetti weer a ñëw ñu amaan yeneen juróom dolliwaat ko ci commerce bi gën a dox dañ leen permettre ñu jóge ci jafe-jafe dem ci beneen situation bu gën dañ leen permettre tamit ñu mën a am possibilité pour mën a jàppale seen doom yi ñu mën a di ñàkku ji jàppale seen doom ñu mën a inscrire ci registre état civil mais aussi jàppale seen doom yi ñu mën a dem jàngi. maire bi nag bokk na ci li mu xamle moo di ne mbir moomu daal mu koy séddaleeti dañ koy jox ñi nga xamante ni ñoo koy yellool. bu fekkente ni programme bi jëluñu ko nag jox ko ñi ko yellool daanaka moo weccee xaalis maye ko ñoo yem ndax ñi koy yellool danañ ko jël ñi koy yellool gën di sonn kon nañ gën a waxtaan gën a ubbi beneen voie bu gën a sérieuse pour que néew ji doole yi ak ñi ko soxla di ko jot ndax am na ñu bare nga koy jot ñoom yellowuñ kon nañ tax ba ñi ko yelloo di ko jot. xibaar yaa ngi wéy mbokk yi ngeen di déglu dañuy daal di dem nag bu fële ci département bu Vélingara ñoom nag ñooy daal di dalal ki nga xam ne mooy ministre de la jeunesse li ko waral nag moo di vacances citoyens yi waaye commune bañ sa gën a taamu nag moo di Diaoubé dañ ciy déglu ki nga xamante ne di mooy Ousmane Diédhiou ci waajtaay yi nga xamante ne di boobu lañ fa nar a amal ci micro Awa Ndiaye Diouf. ndaje bi c'est dans le cadre de vacances citoyennes ministre dafa war a ñëw fii département bi comme nu mu nekk li koy def au niveau des autres régions parce que commencé nañu
soit Dakar démb ñu ngi woon Mbour le 20 war na ñëw fii si suñu département mais plus précisément si Diaobé parce que Diaobé la ñu choisir am na ay programmes yu nga xam ne les conseils communaux ñoom ñoo ko choisir mais si programme yooyu dafa choisir programme Diaobé mooy état civil donc day ñëw au niveau de Diaobé ñu mën a discuter si lu jëm si problème état civil parce que xam ngeen problème état civil problème bu nga xam ne daf ñuy gàllankoor trop fii si département bi chaque année dañuy am problème aussi duñu mën a def seen examen normal parce que dañuy am problème stress donc il faut ñu discuter trouver ay solutions pour mën a éradiquer fléau boobu au niveau de Vélingara. ba tey dañuy daal di desandi foofu ca département bu Vélingara ca Diaobé Ismaïla Mané nag moo di président départemental de la jeunesse moom la mu daal di xam ne nag moo di am na jafe-jafe yu mag yoo xamante ni ñu koy am ci ñoom ci wàllu jeunesse boobu nga xamante ni ñu ngay dund foofu ci commune bu Diaobé léegi nag li ñu bëgg moo di ministre bi daal leen di jàppale ci bu baax a baax ci loolu dañuy daal di déglu kon Ismaïla Mané ci micro Awa Ndiaye Diouf. ministre bi xam ngeen ni at bu nekk day def tour Sénégal Sénégal pour mën a waxtaan ak jeunesse bi mën a xam lan mooy problème jeunesse bi tey nag CDD bu ñu fi organisé à la préfecture c'est pour ñu waxtaan ñëwu ministre bi nan lañ koy teeroo parce que xam ngeen ni suñu gan la gan bu mag la nga gan moom dañ koy teeru Fuladu lañ nekk ñëpp xam nañ luy teraanga fii ci Fuladu donc ministre bi bu ñëwee dañu war a ñun jeunesse bi dañu war a waxtaan ñu xool nan lañ koy teeroo te lu ñuy waxtaan ci suñu réunion bi tey mooy ndaje bi commune Diaobé Kabendou lay am lu tax Diaobé Kabendou symbole la dañ ciy waxtaani benn problème bu mag bu nekk ci département bi mooy xale yi juddu te amuñu extrait de naissance du commune de Diaobé rek moo am problème boobu mun naa ne département bi yëpp la parce que xale yi dañu dem ba classe d'examen ci la ñuy xam ni xale yi amuñu extrait de naissance enseignants yi nekk di kërti mais du lijjanti combien d'élèves n'ont pas fait leur examen parce que amuñu ay kayitu judd xam nga ni loolu responsabilité la nit ki balaa ngay doon citoyen da nga war a am kayitu judd donc loolu la ministre bi comprendre moo tax mu kale activité sensibilisation pour que parents yi ñëpp xam képp koo xamante ni am nga sa doom ci biir département bi nga fexe bu juddoo rek nga dem bind ko mu am kayitu judd loolu mooy responsabilité parents loolu moo doon tey objectif ndaje bi waxtaan nañu tamit ci accueil ministre bi nu muy demee yan activité la ñu choisir parce que caravane lay doon tey jaar ci département bi mais Diaobé mooy doon le point de chute. yéen a ngi déglu Baol Média FM. Baol Média FM ngeen di déglu xibaari gàttal yi dañuy daal di wax ci mbirum double nationalité loolu nag suñ ko waxee xel yëpp daal di dem ci kii di Karim Wade ak Abdou Mbaye ndaxte umpalewu leen ne fan yi yëpp loolu mooy coow li fii ci Sénégal moo taxeen nag kii di Mouhamadou Bamba Ndiaye yëkkati na ci ay kàddu ne nañu def ndànk ci wàllum coow lool ndax lu mel ne la fi amoon fële ca diwaanu Côte d'Ivoire mën na fee xew fii ci Sénégal dañ ciy daal di déglu Mouhamadou Bamba Ndiaye ci micro Cheikh Bey. waa dëgg la Sénégal dañuy jëfandikoo lu nekk pour baaree la ñu ci ay adversaire ku mel ni Abdoul Mbaye moom wax na ko carrément ne am na double nationalité bi Karim Wade wax na ko mais defe naa ne loolu nag du lu jaadu tey ñi koy def itam war nañu xalaat bu baax a baax ndax utiliser ay moyens yoo xam ne vraiment man dama koy tuddee ay moyens illégaux pour éliminer sa ay adversaires politiques defe naa ne gënul mën nañu xool mbiru programme mën nañu xool mbiru ay réalisation politique je crois que politiciens yooyu moyen la war a jëfandikoo waaye waruñu jëfandikoo yoon wala lu jëfandikoo ay atte pour éliminer ay adversaires ivoirité pour éliminer à l'époque Dramane Alassane Ouattara bi nga xam ne tey jii yàlla dogal na moom moo nekk président de la république gis na ci raison boobu lañ ko éliminer woon kenn ca xew réew mi dafa dugg ci guerre bi daanaka lu ma fukki at wala lu ko réew bi nekk ci guerre bi kenn xamul ñaata nit ñoo ca dee kenn xamul ñaata yoon la réew mi dellu gannaaw ci ay mbir politique tey jii nii nga xam ne dañ doon wax ne Burkinabé la du ivoirien tey moo nekk yàlla dogal na moo nekk président de la république de la Côte d'Ivoire xam nga loolu gàcce na waaye aussi ñaaw na ndax delloo na réew mi ginnaaw au bout de compte. kon mbokk yi ci kàddu Bamba Ndiaye googu ci lañ leen di tàggoo ki nekkoon ci micro bi di Awa Diop ci technique bi soxna Zeynabou Ndiaye ñu di leen ñaanal guddik jàmm.